في الأشهر في يوم الاثنين الآخر ولد وتحضر عن كل ما قد انتصر بنوره المنتشر وكم رأت من عجب آمنة أم النبي ليلة محو الكرب بنور أحمد السري كما ادخار منتقى سببة إزر مقام بطرفه لزرقها إلى المقام الأكبر مقدسا إذ ولد من درن وسجدا كبدر تم إذ بدا من سلم للبصر لما غدا خير العرب إلى قريش ينتشر فقد به كل الغرام من بدر وحضر بنوره قد اهتدت بفضله قد فضلت بعزه قد شرفت فكم لها من فخر عكس العدا قد وضعت بعزه حين رأت بحارها قد يبست مع جميع الأنهر يا ربنا بالمصطفى وصحبه أصحاب الصفا يا ربنا بالمصطفى وصحبه أصحاب الصفا mi ngi wax bismillaahi rahmaani rahiim di ñaan nag ci yàlla jataay bii nga xam ni moo nu fi tax a ñëw nee na ci béréb bii yàlla na fi yàlla wàcce barke nee na li nga xam ni moom la ñu naan ci xol yi ba tax ñu ñëw fii tey nee na béréb bii yàlla na wuyoo loolu yàlla na ko yàlla ci boole ci béréb yi nga xam ni boroomi xam-xam yu baree bari dañ fiy génne te yàlla jàppandal loolu ba loolu mu mën a am nee na mbir mi dañ koy jagleel nag seexul xalifa mi nga xam ne moo yore kàddu sëriñ bi moo Cheikh Ahmed Bamba mi nga xam ni moo fi teewal Cheikh Sidi Mohamed ñuy ñaan yàlla barkeel lii ci seen loxo ba lu baree bari sottee fi seexul xalifa bisimilah fa des ndax lépp lu nu waroon a wax yaakaar naa conférence bi doon conférence ca kër ga Oustaz Abdourahmane muy Oustaz Abdourahmane Kounta wax na ko ba noppi kon solos fii daal mooy wax jiitu na jëf moo ci des jëf ji nag ñi ngi ñaanal ñëpp nag ci turu Cheikh bu Sidi Maxtaar waaye ñaan gi itam yal nañ ci yàlla boole ñun waaye ñaan gi itam yal nañ ci yàlla boole ba nu man cee tabbal suñu wërsëg ndax kon képp kuy julit buntub tuub ubbeeku na buntub tuub ubbeeku na buntub yaakaar ubbeeku na addiyee joo mënti jël ndax addiyee joo mënti jël di ko jox sëriñ boo mënti yaakaar di ko jox sëriñ boo mën di yaakaar jox ko alxuraan moo ca gën te fii lu fi waay def te fii béréb bi lu fi waay def alxuraan nga ko defal alxuraan kese nga ko defal alxuraan nag lu ko waay defal alxuraan nag lu ko waay defal te mu dëgg sa xol te mu dëgg ci sa biir xol di nga xam ni yàlla rek moo am pay te mën a fay mag ñu baax ndax sunu mag ñu baax ñi ku ci sancub dëkk képp ku ci sancub dëkk bala ngay defar kër
bala ngaa defar kër daara ji ngay defar. daara ja ngay jëkk a defar daara jooju nag. daara jooju nag moo tax ñu ñuy tudd. moo tax ñun ñu ñuy tudd moo tax ñuy tudd képp ku ñuy tudd. moo taxit ñuy tudd képp ku ñu tudd ci réew mi kon ku ci wasal sa wërsëg. kon képp ku ci tabbal sa wërsëg defaloo ko ci Ahmed. defaloo ko Cheikh Ahmed waaye yaa ngi ko defal suñu borom bi subhanahu. waaye sunu borom bi subhanahu wa taala nga ko defar si turu Cheikh bu Sidi Mokhtar. ci turu Cheikh bu Sidi Mokhtar moom mooy teg cause moom mooy teg xeer bi. moom mooy teg peer bi première peer bi moom mooy teg xeer bi. moom mooy teg xeer bi waaye xam xolam. waaye xam ku nu xam xolam yàlla nañ ko ci yàlla nañ ko ci jiitul ci wërsëg ci def-def. ci def-def ndax loolu rek. ndax loolu rek mooy yitteem sàkku nag. muy sàkku nag kuy woote woo kunta. képp kuy woote woo kunta jarul xeeb jarul yéen. jarul xeeb jarul yéem la ngay joxe. la ngay joxe na doon sa akulaay rek. na doon rek sa aqulay nga taala soxla ci man des ko. te nga soxla ci rek ngërëmal suñu borom ñu ngi ciy woo ñëpp ñu nag. ngi ciy woo nag ñëpp di ci xaar ñëpp di nag. ci xaarit ñëpp waaye rawatina nag yéen ahlu kunti yu Asalaam. asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf Cheikh Ahmed du sëñ maam bu Sidi Yahya ibnu Cheikh Sidi Yahya ibnu Cheikh Mouhamed Kunta lii rek la ñuy séntu ci yéen muy dara ndax seen maam ju baax ja Cheikh bu naama ba muy bàyyi ko Algérie magam ju baax ja di ko fa yebal muy Cheikh Sidi Mokhtar Kunti yu lii rek moo taxoon tasaare diine l'islam te bu ñuy wax tasaare diine l'islam nag yaakaar naa ni daaray alxuraan moo ca jiitu kon boo taxawee tey sëñ maam bu di sa waajur Cheikh Sidi Yahya di baayam Cheikh bu Kunta di sa maam Cheikhul Bunaama nekk sa maam nekk ndànk Cheikh Sidi Bekaay di sa maam Cheikh Sidi Mohamed di maamam Algérie Cheikh Sidi Mohamed Abdourahman Cheikh Sidi Ahmed Sahil Bunaama borom baaba moo ko jur Kunta Sidi maam di Bekaay Cheikh Sidi Ahmed Sahil Bunaama Cheikh Bunaama Cheikh Sidi Mokhtar ñoom ñëpp ay ahlu kunti yu ba ci Cheikh Sidi Mamadou Bekaay bu walaata fa mu nekk lii rek moo ko fa bàyyi boo demee ci Uqba ibnu Naafi fa mu nekk ci ak lii rek fa mu nekk ci Tunisie lii rek moo ko fa bàyyi Cheikh Bunaama fa mu nekkoon it lii ko fa bàyyi kon lii boo ko sosee di ko def dañ la ciy ñaanal di la encouragé di la gërëm di la sant di xam ni ñëpp nga ko defal képp kuy kunta rek defal nga ko képp kuy taalibe kuntaat defal nga ko kon li ko sëriñ bi waxee sëñ Xalifa mooy bu ko seen ñàkk fekke bu ko seen i jëf fekke lépp lu waay man di def ci àddina ni da koy def te lu baax dong tax defe naa ne léegi lii moo ci jiitu muy daaray alxuraan kon yal na la yàlla defal jàmm nga eggale ko ci jàmm lépp lu ci sa mébét yal na la yàlla may ko ci bijaay Seydina Muhammad tamaam sallallahu alayhi wa sallam jërëjëf kunta nag kunta yëpp di farlu ci lu mel nii ku mënta def lu mel nii nga gis kuy def lu mel nii nga jàppale ko ca loola mi ngi mel ni yaa ko def kon daara ji ñëpp a ko bokk وصل يا ربي عليه أبدا واغفر لكل كاتب أو قارئ وناظر وسامع يا باري بجاه خير المرسلين أحمدا وصل يا ربي عليه أبدا
ملء